Sëriñ Muniru Njegen alxalifa yàlla na fi yàgg te wér damay faral di dégg ci ay waxam mu naan bakkan ak wërsëg yàlla joxu ko kenn. bakkan ak wërsëg yàlla joxu ko kenn. da ko téyel boppam ci loxoom bu tedd bi. ñu ni kon lu tax Njegen Mamaas mu ni bakkan bis bu ko yàlla dénkee doomu aadama ku mu mere jëlee la fi wërsëg bu ko yàlla dénkee doomu aadama ku mu mere daal di lay xaj. wallaahi. yàlla nag di récupérer ñaar yooyu daal di koy ngëbal boppam ci loxoom bu tedd. waaye waxaat ko ay maître. doomu aadama daal doy war de. wallaahi bu fekkoon ñëwee wërsëg yi. kon mari day taali moo tax yàlla ni wërsëg ak bakkan du ma ko dénk kenn man yàlla maa koy gérer sama bopp. ñu ni ko waa jalla jalla la woo lu tax mu ni su ma ko dénkee nit xam naa nit maa ko defar maa ko sàkk kenn gënu ma koo xam. bis bu ma dénkee ñaar yooyu doomu aadama ku mu mere jële la fi ku mu mere xañ la kon maa lànk ñaar yooyu du ma ko jox kenn. waaw lu fi jar cogg lu fi jar yàq der pour positionner wu. ndax gis nga place boo mënti toog del fàttaliku sa xel daar DAR D dàq wala D A affectation R retraite foo mën di toog chaise boo mën di toog ci àddina dans le développement personnel dañu bëgg nit ki indépendant. L'indépendance est un critère sacro-saint dans le développement personnel maanaam tey jii yow Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na nit ñi ak jinne yi bu ñu àndoon coaliser ni dañ lay lor wala dañ lay jariñ te du nammeelu yàlla seen pexe day naxasaay Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalik nee na ci Masaalikul Jinaan nit ñi ak jinne yi bu ñu coaliser woon joxante loxo ñu ni ko Mbàkke Bàlla mu ni ñu décider tey ni dañ lay jariñ wala dañ lay lor te du nammeelu yàlla seen pexe day naxasaay wallaahi mu ni la plume de Dieu est déjà séchée. wallaahi yàlla li muy bind na ko démb tey door a ñëw destin dafa am kon nee na bul jaamu wala ngay wakkirlu ci kenn ku dul yàlla dégg nga de. tawhiid daal di dugg mënoo wékku ci yàlla te xamoo yàlla suñu borom ku xam yàlla xam sa bopp. wallaahi ndeysaan boo ko xamee nag ba noppi moom yàlla suñu borom sa beauté sa majesté son élégance son incommensurable beauté daf lay éblouir. ba maanaam yow da ngay wëlbatiku nag di xam sa bopp léegi nag boo xamee yàlla da nga koy gëm boo ko gëmee da nga koy bëgg gën koo xam bëgg ko soo ko bëggee da nga koy nongul ci service am rek ngay dox maanaam sa xel dootu si jug illaa yow mi diin xanaa déggoo ñu naan yàlla na yàlla fàttali boppam ndax ku yàlla fàttali boppam Cheikh Saliou daan na ko wax ku yàlla fàttali boppam rek dootoo ko fàtte kon yàlla na yàlla maanaam fàttalikuloo boppam beneen bi mu ni maanaam bu ñu àndoon tey jii ni dañ lay lor duñ ci arrivé kon nee na destin lu am la yàlla tracé na ko démb tey door a ñëw léegi nee na yow foo toll na nga wakkiirlu mooy ci yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy le maître des destins et des destinées mais loolu sëñ Pape boo ko xamee looy ragal. dara doo ragal dara wallaahi alazim doo ragal dara nga xanaa xamoon ni wóolu yàlla yow noo fii bàyyee koo xam ni day jeex di ko jënde ku dul jeex. maanaam yow nooy wekkoo si koo xam ni dafay jóge di ko jënde koo xam ni il est éternel yow nooy yaakaare ku yorul tus di ko jënde koo xam ni du jeexal yow nooy yaakaare koo xam ni day toxu day faatu nga di ko jënde koo xam ni du fi jug yow nooy yaakaare koo xam ni amul dara même ay soxlay boppam mënu ko satisfaire nga jënde ko koo xam ni li mu yor du jeex te soxlawu si dara bu sëñ bi nee na bu doon da ngaa jël soxlay doomu aadama yépp daal di koy satisfaire andoo à la même minute à la même seconde mu ngi mel ni nga jël maanaam suufu puso daal di koy samp si ndoxu géej boo génnee lay takk sa puso ba loolu la yàlla faje mbooleem soxlay doomu aadama yi xoolul géej ga par rapport ak li génn comme ñun maanaam dañuy bàyyi la grande poche di wékku si les petites poches dañuy bàyyee yaakaar poche bu mag ba nekk si poche yu ndaw Wave ma duma Orange Money li mu yor du jeex sama mag la de waaye du ma dimbali ñoo bokk ndey ak baay de waaye du ma dimbali suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay de waaye musuma defal dara mais attends mais jéemal li mu yor yàllaa ko jox te jomb la sëñ Fallou nee na bu nit amee xéewal nee na la ñaar dal yéene ko waaye wëlbatikul ñaan ko yàlla mi ko jox ndax jomb la sëñ Pape na nit ñi delloo si seen xel si yàlla nañu wékku si yàlla nee naa la wékku si laneen lu dul yàlla mu ngi mel ni nga jàpp si gennu fas gis nga bu lay wéq non seulement dalay bett te bu la wéqee dina boor say bañ nga araamal ndawal ilaa yawmi diin kenn du wékku si dara wala kenn ku dul yàlla suñu borom tawhiid sax daf koy tere
kon yàlla boo ko xamee di nga ko gëm boo ko gëmee di nga ko topp boo ko gëmee dootoo wékku si keneen ku dul moom boo xasee ba mooy si moom sa xel dootul génn si moom waaye sa xol da koy fees dell ba dootoo bëgg dara lu dul yàlla suñu borom. La vraie liberté c'est le fait de se départir de toute attache terrestre allant dans le sens de l'amour des enfants, de nos épouses, des biens matériels et périssables. léegi yow su ko defee yow sa xol dafay dégager max la lan moo si nekk nuurullahi yàlla suñu borom daf koy fees dell. léegi nag su boobaa ban jeexital lay am mooy say cër dootoo si def lu naqadi yàlla bi is ñii taatillaahi dafay daal di ñëw boo bëggee yàlla da nga koy daal di topp nag te boo ko toppee sa loxo dootoo si def lu naqadi yàlla dootoo jël alal jàmbur sa làmmiñ dootoo si yàq deru gor dootoo si wax lu ñaaw waaye say bët dootoo si xool sa fan say tànk dootul dox jëm si kenn wala lenn ku dul yàlla subhanahu wa taala su boobaa nag al insanul kaamil bi développement personnel taxoon na jóg day daal di dugg te mu may la sakina muy quiétude te mu may la sakina muy quiétude xanaa xamoo dal googu boo ko amee nit a ngi si këram de sëñ Pape waaye mu ngi bàyyi xel buntu kër gi ak ku dugg si buntu kër gi bi zikrillahi tatma'innul qulub bu buntu bi frappé woo mu ni waaw kooku kan la seetal loolu lu mu parce que jiyee jamu dafa tax foog na ni digga ñëw bëri na ku nekk si kër fenêtre sax bu frappé mu daal di yuuxu loolu lan la kooku kan la foog na ni digga ñëw ndax njombe jamu def kooku amul shakina parce que jubul max la shakina lan moo koy may la droiture muy la rectitude comportementale mooy nga xam li nga moomal sa bopp nekk sa nga xam liñ la boole doo sa laal liif te séqoo woo diisoo woo ak ña nga ko séqal ak li sa yoon nekkul sa qui ne te regarde pas loola doo sa dindi doo sa def ndax loola moomoo ko xamoo ko sa yoon nekku si te ñetti dimension yooyu tant que nag maanaam nu mu tudd xàmmee wuñu ko benn bu si nekk ñu jox la cëram rek su boobaa dafay daal di mais suñu wëlu yàlla yi cër bi ñu am lan moo leen ko may wékku si yàlla yaakaar yàlla wóor sax damay tàmbali si Seydi Hadji Malick sëñ Pape waaw lu mu xam jàkka ja Seydi Hadji Malick lu mu xam tool ya Seydi Hadji Malick lu mu xam daara ja waa daara ñoom seen daara c'est gratuit te pourtant tout le temps ils sont dans les daara fu ñuy jëlee lu ñu dundee fu ñuy jëlee lu ñu fay seen facture fu ñuy jëlee lu ñu maanaam satisfaire leurs besoins premiers fan lañ koy jëlee yow ñi ngay jàngal du ñu fay te ba noppi am ngay soxla te génnoo kër gi mais attends c'est paradoxal wékku si yàlla gi moom moo tax parce que xam nañ ni Dieu ne manque jamais à ses promesses yàlla lu mu digle dina ko def bu nee dem dinaa def lii bu yeboo nga signé léegi nag wax naa la affaire daara ja Seydi Hadji Malick daara ja amul dara loo xam ni da koy dundal moom Seydi Hadji Malick lu dul jaamu yàlla la ko def bañ nañ ko ba ñoom dans leur daara c'est le bénévolat absolu sëñ Pape ma jógee si daara ji dem si jàkka ja lu fa nekk jàkka ja dañ fay jaayee orange jàkka ja dañ fay séddale ndawal jàkka ja dañ fay bay ceeb déedéet jàkka ja je parle de manière temporelle dara nekku fa mais nga sax si jàkka mais loolu kan moo lay dundal foo jëlee li ngay toppatoo sa njaboot loolu mooy si yàlla ak yaakaar yàlla ak wóolu ko mooy tax nga mën a nekk nitu jàkk troisième dimension bi muy tool ya sëñ Pape tool ya da ngay jël li nga gën a bëgg daal di gas si suuf sëñ bi daal di koy dugal daal di koy enterrer mais wan ko ginnaaw bàyyee kook sax yi bàyyee kook pesticides yi bàyyee kook insectes yi mais loolu wóolu yàlla mënu ko weesu mais loolu wakkilu si yàlla mënu ko weesu yow amoo certitude mënoo dóor sur le Saint Coran que ni nawet bi dina baax mënoo dóor sur le Saint Coran que ni man dinaa am les meilleurs rendements et pourtant les besoins financiers à satisfaire sont là ils attendent yaa ngi dégg war ngaa fay sa jiw war ngaa fay coppe war ngaa fay seko mais war ngaa jënd xaru tabaski war ngaa woddu njaboot gi la jàppale si tool yi ba nawet bi jeex war nga dem wutali leen tissu comme ni ko mag ñi daan def mais loolu lépp foo ko yaakaar ginnaaw yàlla si jiw bii nga xam ni moom nga suul te wóoru la ndax dina taw yéemi nga wax def ci sa lépp wan ko ginnaaw te wóoru la ndax dina taw waaye foo ko wékk wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighu amrihi mais est-ce que yaa ngi may loolu dafa kawe loolu dafa kawe donc Seydi Hadji Malick si ñett yooyu la nekkoon daara ja jàkka ja tool yi ñoom bañ nañ ko ba saa yu ñu daan jëfandikoo la ñu bayal seen bopp lam leen di saf du bokk ak lu leen seen Pape Touré mi jox ndax maanaam wakkiilu ja ak maanaam wóolu yàlla ga dafay jeexital si jiw gi ak li muy produire te yàlla dafa neex
xam nga suñu borom dafa neex léegi nag loolay waral yow li nga liggéeyal sa bopp suuxatal ko sa bopp toppatoo ko sa bopp boo koy xéwloo du bokk lu la sëñ Pape Thioune may parce que lëlee dafa saf ak yàlla suñu borom yàlla sens spirituel mais boo ñëwee si tafsir El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène mooy moom bi muy jógee Saloum mais dafa waroon na toog dafa waroon na bokk si les héritiers du trône et du roi bëlëb saa ndeene mooy maamam dafa gedd nguur gedd àddina gedd lépp lu jëm si wàllu alal doom soxna xaalis adduniya là ce bas monde est de la charogne qui est destiné aux chiens errants sam benn maam da ko daan wax moytu leen àddina te mandargay bëgg àddina ñeent la bëgg nelaw bëgg ñam bëgg soxna ak bëgg xaalis donc nit ñeent yooyu da nga ko war a moytu c'est ce qu'on appelle les attaches terrestres maanaam ñoom dañ lay jéng téye la mënate la ba doo yéeg sa roue kenn du ko éduquer sa roue kenn du ko purifier sa roue du mën a élever parce que dafa am ñeent yooyu ñoo ko jéng c'est ce qu'on appelle les attaches terrestres mais boo ñëwee si tafsir Ahmad Baro Ndiéguène mais bi muy ñëw fii à Thiès mais jugee ay ancêtres am plus de 400 kilomètres jaar par Tëngéej def fa 20 ans ñëw fii Thiès nekk fi missionnaire taal lamp l'islam yi da daan wax naan man day Amady Baro lépp luy xëccoo bokkuma ndax xëccoo mooy cëram bu xëccoowul du seddu ñu ni ko nooy def nag mu ni ma képp koo xamante ne si yàlla suñu borom moo yor sa mbir moo lay sedd wakkilu si yàlla wéeru si yàlla wóolu yàlla képp koo xam ne yàlla moo yor sa mbir nee na doo xëccoo ndax yàlla moo lay sedd te du la jaawale nee na man du ma xëccoo sama cër yàllaa ko yor moo tax musul xëccoo dara un désintéressement total si la yar doomam ji El Hadji Modou Ndiéguène mu remplacé ko de 1934 à 1997 traversé goudron bu ñuul kukk sol yére yu weex tàll génn weex tàll El Hadji Modou Ndiéguène waaye ba muy dem dafay bàyyi xalifaam bii nga xam ni soxla Cheikh Mouhamadou Mouniru soxla yépp moo koy faj macha allah dëj moo si man ngénte moo si man problème dans la vie courante des citoyens moo si man te jugul pliaan bee nga xam ne fa la ko bàyyam dicc ndax papaam daf ni ko toogal fii lépp dina la fi fekk mais li ko dikkal si ay jafe-jafe ak ay nattu ak ay problème bu doon ku yox yi takk na ay bagaasam daw bàyyi fi pliaan bi bàyyi fi responsabilité bi daal di dem waaye wóolu gi mu wóolu bàyyam te wóolu bàyyam mooy wóolu yàlla ndax bàyyam wasilaam la sëriñam la mooy intermédiaire digganteem ak borom kon wóolu yàlla mu ngi noonu waaye suñu waajur sëñ Tuubaa gis nga lim daj kooku moom defe naa ni boo si duggee sax gars yi dañuy daanu waaw sëñ Tuubaa lépp lu mu am wekku si yàlla moo ko may lépp lu mu am yaakaar yàlla moo ko may wóor sax lépp lu mu am jox boppam yàlla moo ko may bu wóor sax mais xam nga sëñ bi li mu daj ak fi mu jaar wallaay ndeysaan léegi nag looloo tax ba mag ñi ñoom seen mbir seen secret moo doon wóolu yàlla mooy si yàlla doyloo yàlla ba mu jeex takk ndeysaan biñ ko waxee ni ko ndeysaan kaay wuutu sa bàyyi ci Lat Joor maam ñëwal fekk maam Mor Anta Sali jóge fii ñu ñëw ci Serigne Touba mu am fanweeri at nekk ndaw toll ci buntu àdduna Xaadima Jaxate Kala bind daal ni bilaadullahi atyabuha kajoorun dëkk yàlla yëpp bi ci dàkk mooy kajoor daal ni boo fa ñëwee di nga am lu la neex sa àdduna yooyu yëpp di nga ko am foofu la ñu wax Serigne Touba ni ko kaay nga wuutu sa bàyyi ci Lat Joor mu am fanweeri at wallaay ndeysaan gars yi daal di koy jaale góor gi ni ko nag kaay wuutu góor gi sa bàyyi ci Lat Joor mu ni leen maa ngi leen di sant di leen gërëm sant naa leen bu baax ci li ngeen ma jaale sama waajur waaye man Serigne Touba rus naa sama benn tànk di fekk morom bi may wuti beneen buur bu dul yàlla malaaka yi di ko gis di ma gis wóolu yàllaa ngi noonu gars yi génn daal ni ko kii moom xanaa ça va pas mu ni xaalu liya irkan liya wa bi salatini taxus jawaïsa tooni kulla ma xiin waaye nag fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayra ilmi wa diin walastu arju wala axsaasi wa maliki wax nañu ne ma jëngal dem wuti buntu buur yi soo demee loo bëgg ci karaw mën nga koo am lépp loo bëgg Sëñ Tuubaa nee na man leen suñu borom doy na ma te doyloo naa ko effectivement mu ne aw kayfa yabaasu ni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawda shayaatini bi ci des sax mu ni in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawatu za ayni xabla rai wa chiini macha allah lu ma soxla ak lu mu bëgg du ma ko ñaan kenn ku dul borom arash dëgg la moo tax xoolal tey ci àdduna mu ñëwee ba New York ñuy wax Bamba Day journée chemin est payé murid di marche ànd ak gouverneur bi tubaab bi defar café Touba di ko jox murid yi wóolu bi mu am ci suñu borom mooy ci moom ba ñu xool lenn moo ko may. kon yàlla nañ ko borom bi defal. sëñ Pape damaa nekk France waaw dugg si benn erreur nii di dem quoi ma gëmm nii rek. wallahi ma gént ñu ni maam Cheikh Ibrahima Fall. mooy Ababacar Siddiq si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. wallahi
ñu ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Ababacar Siddiq si rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mais xoolal maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu dëddoo woon yàlla mais dafa roy si sëñ Ababacar Siddiq mais bu daan jox rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal da ko daan jox ba du bàyyi dara këram même pas ce qu'il faut pour assurer la dépense quotidienne du lendemain Ababacar Siddiq da daan jox lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne ko waa li nga maanaam koo bàyyil sa kër koo bàyyil sa njaboot mu ne ko yàlla suñu borom laa bàyyil sama njaboot loolu mooy wóolu yàlla. jërëjëf suñu mag ñi si loolu lañ nekkoon. jërëjëf lu ñu am moo leen ko may. nañ leen roy bu ñu bëggee jàmm. waaw lii daal mooy mbir mi. ku bëgg a dem daal xoolal si gars yi mbir mi nag sëñ Pape leen na fi nekk. waaw da ngay ñeme sóobu ñu fay la. waaw ñeme woo sóobu woo toppal ki ñeme sóobu ñëw ndax mbir mi gileem la ak sëfam. waaw gileem ak sëfam moom ñeme biti. waaw dina fanaan biti ragal biti dina fanaan biti. kon ku yabu nga ñemee fanaan biti. parce que mbir mi yombul. àddina yomb amu fi àddina bànneex amu fi àddina day jeex te xoolal lu dul fit ak audace ak fulla ak fayda mënul yóbbu nit fenn. jërëjëf.